Yeah. Scientific beat, lolé jaga c'est mélange mi indi fi ay explosion. Dañu ñëw pour djubon ki rapper li moy correction. Mangé Coca-Cola motax duma consent pun ci test sama ben line. Mën na le soul, kon na cool sa cool. Rapper yi dañu am virus ñom dañu sida. Walay di nga signé bu ma jëlé Khalima bi ciap sida. Limay tek dafa nice man may phénomène kenn sañu ko fi wéddi a moins que phénomène budé bind bu taru sam bossay urul ay ni pourtant dem guma dara té ñaw nénañ dem ay ni move knife on your groove never I lose bari ñolay mandi lo melni da nga jël overdose da nga bëgg melni ñun no c'est impossible da nga bëgg def ni ñun no c'est impossible mënoko té do ko mësa mën no c'est impossible no c'est impossible no c'est impossible no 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 c'est impossible. Lendam la ñoo def ci sen zone li ngeen di rap ay poupla duguma vanilla mic tuxuma bond affronte mo ma deug sa xone lendam la ñoo def ci sen zone li ngeen di rap ay poupla duguma vanilla mic tuxuma bond affronte mo ma deug sa xone jox ma beat ma testé beat ke essence niveau ma testé soumi la photo sa kuy ma posté kuy affronte kay riposté bato bi ngay dawal lay costé amul lax buñuy sédal ken du fi mosté xé luñuy sédal mo fi jeex live rek lañu nara taylé iri la ci pet solo la minette rap lu sét nga fek ful dof man la requin pul tok pul fok ni kempi dama lay fok sama gram lay tek ci code ngay doxot nan kempi duma ci bon nga melni ñun no c'est impossible da nga bëgg def ni ñun no c'est impossible mënoko té do ko mësa mën no c'est impossible no c'est impossible no c'est impossible da nga bëgg melni ñun no c'est impossible da nga bëgg def ni ñun no c'est impossible mënoko té do ko mësa mën no c'est impossible no c'est impossible no c'est impossible no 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 c'est impossible lo lay taxa sa mélange indi fi ay explosion. Mange Coca-Cola, motax duma consent pun. Matzo Freshking and King Nigeza.